بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، بوكو جلدي جامو يالي نونجي سنت يالا سبحانه وتعالى di wax ne mboolem cant ñal na ko moom suñu borom, di sàkku ci moom ndimbal, di sàkku ci moom njéggal, di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu musal ñu ci suñu ñaawteefi jëf ak ci suñu ayu bakkan, waaye di julli ak sëlmal di ñaanal suñu yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla yokk ko waamee xéewal te jàmmal ko te muccal ko moom ako ñoñam ak saxaaba yi àndoon ak moom yépp. ginnaaw loolu mbokk yi amoon yéene dikkati di continuer suñu keppaaru weeru koor di ay waxtaan yu aju ci weeru koor yu suñu cheikh suñu waajur al-allaama cheikh Saalih al-Fawzaan yàlla na ko yàlla wattu te jàmmal ko may ko wér gu yaram. tey di guddig alxamis di fukki fan ak benn ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jataayu tey bi cheikh bi commencé ko comme ni mu ko baaxoo: bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. cheikh bi ubbee ko di sant ak gërëm yàlla subhanahu wa taala mi borom jaam yi, waaye di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak saxaaba yi àndoon ak moom yépp. cheikh bi commencé ne fi hada ash-shahr al-karim a'malun jalila. cheikh bi ne ci weeru tedd wi ñu nekk am na ay mbir yu màgg màgg ak ay jëf yu màgg màgg, wa a'malun salihatun kathira ak jëf yu baax yu ci jaam bi mën a jëf yu bëree bëri. wa minha tilawatu al-Qur'an fi hada ash-shahr wa fi kulli waqt. bokk na ci jëf yu baax yi nga xamante ne ni jaam bi war na ko jëfee ci weeru koor wi te ñu sopp ko mooy di jàng alquraanul karim ci weer wii nii ak ci waxtu wu nekk budul weeru koor gi tamit. lakin tilawat alquran fi hada ash-shahr fiha fadlun azim. waaye jàng alquran ci weer wii nii dafa am ngëneel lu rëy rëy ndax lan? li annahu shahru alquran anzala allahu fi alquran. ndaxte lii di weeru koor ci la yàlla subhanahu wa taala wàcce lii di alquranul karim. kon alquran ci weeru koor lañ ko wàcce, nga koy jàng ci weer ñu ko wàcce am na ngëneel lu rëy ak ci weer bi gën ci weer yi muy weeru koor. anzala allahu fihi alquran shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran ci suratu baqara naan shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. yàlla subhanahu wa taala di wax naan lii nga xamante ne ni moom mooy weeru koor ci laa wàcce القرآن. فالإكثار من تلاوة القرآن فيه لها فضل على تلاوته في غير رمضان. كن نيدكي بري لمي جانغ القرآن ci weeru tedd wii ne am na ngëneel lu rëy te moo ëpp ngëneel nga jàng alquran ci leneen lu weeru koor. kon jullit bi bul sàggane, bul tàyyi, bul topp tàyyeel ba bañ di jàng alquran ci weeru tedd yi nga xamante ne ni ci la waxu yàlla subhanahu wa taala wàcc di alquranul karim. alquran nga jàng ko ci jamono yëpp lu baax lu bëri ngëneel, waaye nga jàng ko ci biir weeru koor moo ëpp ngëneel, moo ëpp ay yool. kaana salafu salih wa minhum al-imam malik ibn anas rahimahullah kaanu yatrukuna majalis al-ilm wa hilaqa at-tadris wa yuqbiluna ala tilawati al-quran يحضرون المصاحف ويقبلون على تلاوة القرآن وتلاوته من المصحف أفضل من تلاوته على ظهر الغيب. الشيخ بمونه يد السلف الصالح تموي مجد الإسلام يباغي كما سيكو صحابة ينتو سلام يرون أن يشتوب دي تابعين دي نتوب صحابة أن يشتوب بأكسي جمالين الإمام مالك كان من الإسلام أك مجد الإسلام يباغي yen woon leerul islam di ko tasaare. bokkoon na ci seen aada bu weeru koor ñëwee dañuy jublu ci alquranul karim bàyyi lépp loo xamante ne nii ñoo ngi ci woon. ndaxte nett nañ jëlee ci imam Malik ne bu weeru koor masaana ñëw
day bàyyi jataay xam-xam yi mu doon def nga xam ne ci yeneen ay téere yi mu doon shara ak di ko leeral daf ko daan ak jataay yi nga xamante ne jataay yi jàngal la woon da ko daan taxawandil ci weeru koor gi jublu ci alquran di ko jàng ak di jàng alquran lu bëri di ko jàng ba mu jeex ci li nga xamante ne moom mooy weeru koor bi wa yuqbiluuna ala tilawati alquran dañ daan jublu ci alquran alkarim arrêté lépp loo xamante ni moo ne woon seen yitte waaye jublu ci li nga xamante ne moom mooy téere yàlla bi subhanahu wa taala cheikh mu ne wa tilawatuhu min almushaf afdalu min tilawatihi ala dahri alqalb jàng alquran te kaamil di ko jàng moo gën ku ko mokkal mu koy jàng ci xelam wala mu koy jàng ci xolam kon nga téye sa kaamil di jàng loolu moo ëpp ngëneel ka nga koy jàng ci sa xel bu fekkee ku ko mokkal li anna alladi yaqra'u almaktub bi tadabburihi akthar min ghayrihi ndax ki koy jàng téye kaamil bi mooy ëpp ak settantal mooy ëpp li nga xamante ne moom mooy settantal ak lii di taxawani ci li nga xamante ne moom mooy aay di ko settantal naam fal qiraa min almushaf tuaddi li tadabbur nga téye sa kaamil di jàng alquranul karim dalay jàppandal yombalal la li nga xamante ne moom mooy settantal lii di alquranul karim li anna alladi yaqra'u yanzuru al ayat ndax kii jàng téye kaamil day xool aaya yi di xool ci alquran yanzuru al ayat maktuba amaamahu day gis aaya ñu bind ko fa ida nazara ilayha ahabbaha wa tadabbaraha su xoolee ci kaamil di xool ci aaya yi da koy gën a sopp gën kaa bëgg di ko settantal fa hada huwa sabab fi kawni alqiraa min almushaf fi hada alchahr afdal loolu moo tax nit ki mu jàng alquran ci kaamil ci weer wu tedd wi gën ci ki nga xamante ne da koy jàng ci xelam wa fi gayrihi alladi yaqra min almushaf afdal même bu dul weeru koor tamit ki téye kaamil di jàng moo ëpp yool ci ki nga xamante ne day jàng ci mokkalam ak xelam fa almuslimun yuqbiluna ala tilawati alquran fi hada alchahr jullit ñi dañoo war a jublu sukk ci téere yàlla bi subhanahu wa taala di ko jàng rawatina ci weeru tedd wi fi leyli wa nahaar moo xam ci guddi la moo xam bëccëg la wa fi saairi awqaati leyli wa nahaar ak ci mbooleem waxtu yu jullit wi moo xam ci guddi la moo xam ci bëccëg wa aktharu ma yaqra'uunahu fi salaatihim salaata tahajjud wa salaata tarawih yaqra'uuna fiha alquran li ëpp ci liy jàng alquran ci weeru koor yi bokk na ci lii di salaatu tahajjud te muy jóg xaaju guddi gi di julli salaatu tarawih te mooy di julli tarawih te mooy julli gi ñu julli weeru koor ginnaaw bu ñu jullee gee ba pare te mooy naafila yaqra'uuna fiha alquran fa minhum man yaxtimu alquran fi tarawih am na ñenn ci julli gi ñoo xamante ne dañ jàng alquran alkarim dañ koy jeexal ci tarawih wala weeru koor wee jeex dañ jàng alquran yépp ci naafila ak lii di julli guddi am na ñoo xam ne dinañ ko jàng ñetti yoon ñi jóg guddi di ko julli di jàng alquran am na ñoo xam ne dinañ jàng alquran dinañ jeexal alquran ñetti yoon ci li nga xamante ne ni moom mooy weeru koor gi cheikh mu ne wa minhum man yaxtimuhu maratayn am nañ koy jeexal alquran ci weeru koor yi ñaari yoon wa minhum man yaxtimuhu marra waxid fi salaati tarawih am na ñoo xamante ne dañ ko jeexal benn yoon ci naafila am na ñoo xamante ne ni fukki fan yu nekk ñu jeexal kaamil bi am na ñoo xamante ne ni ñaari yoon lañ koy jeexal waaye am na ñoo xamante ne ni weer wi nañ ci wàcce kaamil bi ci lii di seen julli guddi ak lii di seen tarawih cheikh mu ne te loolu mooy li gën a néew ci ñi nga xamante ne dañ koy jàng ci tarawih te mooy jeexal ko benn yoon fal muslim yuqbilu ala tilawati alquran fi hada alchahr jullit bi li ko war moom mooy mu jublu ci alquranul karim di ko jàng même bu mënul muy jéem di ijji yàlla subhanahu wa taala da koy bindal ab yool parce que sax na ci xadis na yonent saa sallam ne ki nga xamante ne nii day jàng alquran mu xaw a jafe ci moom day am ñaari yool kon lii weeru alquran la jullit bi waru koo sàggane ab jullit warul xëy sans mu ubbi alquranul karim rawatina ci weer wi di ko jàng bu xaajee organisé wu mën naa wàcc kaamil bi fekkee ku yeex jàngale lii di ci weer wi ndax benn bis bu nekk su jàngee juzu alquran fanweeri ajza la mooy fanweeri xaaj la alquranul karim weeru koor bu ko xaajee bis bu nekk mu jàng juzu mooy balaa weer wee jeex ci weer wi rek mu wàcc ci li nga xamante ne moom mooy alquranul karim jàng ko lépp su ko mënul kéem talay kàttanam mu jéem a bu yeexee jàng kéem talay kàttanam même bu mënul jeexal alquran na fexe mu jàng lu ko ëpp balaa weeru koor wi di jeex ndaxte lii di weeru koor shahru ramadan alladi unzila fihi alquran fa yanbaghi lilmuslim an yukthira min tilawati alquran fi salatihi wa fi julusihi wa fi mashyihi wa huwa muttaji' wa huwa jalis fa yukthiru min tilawati alquran
kon julit bi na jublu ci téere yàlla bi di ko jàng ndaxte weeru koor mooy weeru alquran ci la yàlla subhanahu wa taala wàcce lii di alquranul karim yàlla nee na weeru koor wi nga xamante ne ni ci laa wàcce alquran muy samay wax fa yanbaghi lil muslim li war ci jullit bi moom mooy mu bëri li mu jàng alquran moo xam ci biir julle moo xam bu toogee moo xam buy dox moo xam bu tëddee moo xam bu toogee waaye li ko war moom mooy mu bëri li muy jàng alquran alhamdulillah non fu mu la mën di fekk mën nga jàng alquran fekk sa bureau nga nekk soo liggéey ekkati sa kaam nga jàng alquranul karim fekkee ci oto nga nekk au lieu que nga nekk di wax sa yoon lu sa yoon nekk lu sa yoon nekkul ekkatil sa kaamil nga jàng alquranul karim fekkee da ngay tukki long voyage yóbbaale sa kaamil nga jàng alquranul karim da nga nekk sa kër boo jëla sa siège nga toog tànk boo sonnee nga toog boo sonnee bu la neexee sax nga tëdd à côté di jàng alquranul karim walillahi alhamd yàlla yombalal na ko jullit kon jullit bi wóorul bàyyi alquran ak nu man di nekk kaana salaf minhum man yaxtimuhu kulla 10 ayyam ñenn ci salaf yi daanañ matal alquran fukki fan yu nekk ñu wàcce alquran ba mu jeex tàkk wa minhum man yaxtimuhu kulla 7 ayyam am na ñoo xamante ne ni semaine bu nekk ñu jeexal alquranul karim juróom-ñaari fan yu nekk te loolu yitte gum joxoon lii di alquranul karim xam ne mooy téere bi gën a màgg mooy waxu yàlla subhanahu wa taala li wax ji gën a mat li wax ji gën a rafet li wax yàlla subhanahu wa taala njubug jullit bi nekk ci àdduna ak alaxira wa minhum man yaxtimuhu kulla 3 layaali am na ñenn ci salafi ci saxaaba yi ak ñi saxaaba yi yar ñoo xam ne daanañ jeexal lii di alquran ci ñetti fan daanañ jeexal alquran ci ñetti fan gis nga yitte bu ñu amoon ci jàng lii di téere yàlla bi subhanahu wa taala wa minhum man yaxtimuhu fi layla waxida sax na ne ñenn ci salafi am na ñu jàng alquran lépp ci benn guddi te bokk na ci ñooñu Uthman ibn Affan radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla gërëm Uthman di ñetteelu xalifa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di thalithu xulafa rashidin jeexal na alquran ci benn guddi fa kaana yaqra alquran fi rakaa waxida sax na ne jàng na alquran ci benn rakka taxaw na jàng alquran ba mu jeex tàkk ci benn rakk te loolu day tettal yitte bi ñu joxoon alquran al karim ak li seen waxtu yëpp ñu joxoon alquran al karim naam fa hada yadullu ala inayatihim bi tilawati alquran al karim day tettal yitte bi nga xamante ne ni joxoon nañ ko téere yàlla bi subhanahu wa taala ak bëgg guñ bëggoon alquran ak lii di settantal guñ doon settantal alquran ak jëfe guñ doon jëfe alquran fa huwa xablullahi almatin alquran moom mooy lii di buumug yàlla subhanahu wa taala gu dëgër gi alladi man tamassaka bihi wasala ila allah képp ku ci mooy jàpp ci dara li nga àgg ci yàlla subhanahu wa taala huwa xablullah mooy buumug yàlla moom la subhanahu wa taala di wax ci alquran an wa'tasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu mooy leen ci buumug yàlla gi subhanahu wa taala yéen julit ñëpp yéen jaamu yàlla yëpp te bu leen tàqalikoo te ku wéy ci buumug yàlla gi te moom mooy alquran du ngeen tàqalikoo gi am ci jullit ñi li ko waral yëpp mooy sori lii di alquranul karim sori ay jàngaleem waaye bañ di ko jàng bañ di ko jëfe waaye bañ di ko settantal waaye bañ di ko jëfe sori ko bañ di ko attewoo ci seen biir waaye alquran bis buñ delloo ci alquran ci suñ lépp loo xamante ni soxla na ko ci suñu dund mi ci alquranul karim buñu di julli ni buñ dellu woon ci alquran jëfe ko rek problème duñ ko am wa hablullahi huwa alquran lii di buumug yàlla gi subhanahu wa taala moom mooy alquran moo tax yàlla subhanahu wa taala wa'tasimu bi hablillahi jamian mooy leen ci buumug yàlla gi te mooy alquran te bu leen wuute fiihi alxath ala ijtimaai alkalima te aaya boobu yàlla subhanahu wa taala day soññ julli ñi ngir ñu daje ci benn baat bañ a wuute waaye ñu ànd ñoom ñëpp ci dëgg te mooy alquran alkarim wala tafarraqu te bu leen tàqaliko bal kunu taxta raayatin waxida yàlla subhanahu wa taala di soññee fii ngir bañ lii di baatu jullit ñi bañ a tasaaroo waaye ñu nekk benn te loolu bala moo am il faut jullit ñi ñu daje ci li nga xamante ne moom mooy benn raaya te mooy alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woote woo bu ñu mën a woote woo te dajewuñ ci alquran ak sunna jullit ñi duñ mën a nekk benn baat taxta imaamin waaxid waaye ñu nekk ci li nga xamante ne nii topp ki nga xamante ne moom mooy benn imaam dañ kaa war a topp daal koy déggal tasma'uuna lahu wa tuti'uun dañ ko war a déggal topp ko ci li nga xamante ne moom moo neex yàlla subhanahu wa taala waaye bañ kaa topp ci loo xam ne mooy yàlla la fa hada huwa hablullahi alladi man tamassaka bihi naja loolu damay buumu yàlla gi nga xamante ne ni képp ku ci mooy di nga mucc wa wasala ila aljanna mu àggale ko fii nga xamante ne moom mooy àjjana képp ku mooy ci buumu yàlla googu di nga mucc waaye fu mu lay àggale mooy àjjana waaye ci àggale ci nga xamante ne moom mooy loxo yàlla subhanahu wa taala waaye
lii di àggale lii di loxo jaam bi ak loxo yàlla subhanahu wa taala. wasala ila aljanna tarafuhu bi yadillah wa tarafuhu bi yadil abd. mooy buum bi nga xamante ne nii buum bi nga xamante ne nii képp ku ci may mucc lii di catal benn buum li mi ngi ci loxo yàlla subhanahu wa taala, waaye lii di beneen cat bi mi ngi ci loxo jaam bi nga xamante ne nii ngoy na ci. fa ida tamassaka bihi wasala ila allah. jaam bi bu moyee ci buum boobu rek moo koy àggale te mooy yoon woowu moo koy àggale ba ci yàlla subhanahu wa taala. wa wasala ila aljanna te moo koy àggale li nga xam fi nga xamante ne moom mooy àjjana. wa wasala ila saada te moo koy àggale ci li nga xam ne moom mooy tedd nga te mooy bonooru àdduna ak alaxira. inna hada alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. yàlla subhanahu wa taala mi ngi xibaar di wax ne di xibaar ci téeréem bu tedd bu màgg boobu naan inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam. yàlla subhanahu wa taala day nee na alquran jii day bés bu ngeen ko toppee da leen di jubal ci yoon wa gën a jub, waaye ci pas-pas yi gën a màgg ak ci jikko yu gën a màgg ak ci jëf yi gën a màgg. fa man ihtada bima yad'u ilayhi alquran kaana akmala annaas. moo tax képp koo gis mu tënku ci alquran ak i jàngaleem jaar ca tegu ca topp li nga xamante ne moom mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nekk nit ki gën a mat, mooy nekk nit ki gën a jub, mooy nekk nit ki nga xamante ni moom moo gën a jaar ci lañ njubug yàlla gi subhanahu wa taala ci mbooleem ay mbiram. lii di alquran day bégal mbégte la ñeel jullit ñi nga xamante ne dañuy jëf ju baax, waaye lii nga xamante ne moom mooy ay farata yu war ci ñoom ak ay sunna ay naafila yu war ci ñoom yàlla alquran da leen di bégal. yàlla subhanahu wa taala da leen di bégal anna lahum ajran kabira. yàlla waajalal na leen pay gu rëy ëllëg waajalal leen ko ci kër gi nga xamante ne moom mooy këru teraanga ga di kër gi nga xamante ci la yàlla subhanahu wa taala di terale jaamam yi nga xamante ne ni ñoo ko toppoon kenn mënu koo melal ku dul yàlla subhanahu wa taala. kon alquran fiihi waadun wa waid. alquran ay dige la waaye ay xuppaate tamit la. yàlla subhanahu wa taala mi ngi ciy dig lu baax gaa yi nga xam ne ñoo doon jëfee alquran tënkuwoon ci mu nekkee ci àdduna sax ci ndigal yàlla subhanahu wa taala sori li nga xamante ne ni moom mooy ay tereen moom yàlla subhanahu wa taala, waaye ay xupp la ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo sori woon lii di njubug yàlla subhanahu wa taala topp seen bànneexu bakkan. wa fiihi qisasun wa axbaar. alquran yàlla subhanahu wa taala da ciy tudd ay xisas muy ay nettali ci ñi nga xamante ne mooy xeet yi jiitu, waaye ñi nga xamante ne moom mooy nettali yonent yi jiitu ak seeni xeet. ay xissa la ba fees del ak ay xibaar yoo xamante ne yàlla subhanahu wa taala dañu koy xibaar ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu. wa axbaarun an almustaqbal. naka noonu alquranu karim dafa ëmb ay xibaar yoo xamante ne nii ci li demmal la te mooy ci li nga xamante ne moom mooy li ñëwagul. fiihi min al ulum man laa yaalamuhu illa allah azza wa jal. yàlla dëxëñ na ci alquran lii di xeeti xam-xam façon xam-xam bu nekk ci alquranu karim ci mboolem xeeti xam-xam yoo xamante ne kenn xamu ko ku dul moom yàlla subhanahu wa màgg mi. fa huwa fiihi ilmullah. ci alquranul karim bu bëggee xam yàlla subhanahu wa taala jàngal lii di alquranul karim. lii xam yàlla subhanahu wa taala mi ngi ci alquran. wa fiihi xukmullah. su bëggee xam atte yàlla subhanahu wa taala ak ay xereñteem jàngal lii nga xamante ne moom mooy alquranul karim. wa fiihi asmaullahi wa sifaat. turi yàlla yu màggee ak melokaanam yu selli mi ngi ci alquran alkarim. wa fihi ayatihi wa bayinaati. lii di nga xamante ne moom mooy aaya yàlla subhanahu wa taala te mooy lii di miracle yi nga xamante ne ni def na ko moom yàlla subhanahu wa taala ak lii di ay leer ak ay lay ak ay preuve jàngal li nga xamante ne moom mooy alquran alkarim. fa huwa kitaabun azim. téere bu màgg la. ma nuzila min alkutubi samawiya afdala min alquran alkarim. yàlla wàccewul ci ay téere yi nga xamante ne moo bàyyi ko ci asamaan jóge ci yàlla subhanahu wa taala lu gën alquran alkarim. alquran mooy téere bi gën ñu wàcce ko ci yonent bi gën. kama annahu ma bu'itha nabiyyun afdal min muhammad sallallahu alayhi wa sallam. comme ni nga xamante ne yàlla subhanahu wa taala yónniwul yonent bu gën yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam naka noonu yàlla wàccewul téere bu gën alquran alkarim. hada alquran azim. kon téere bi yàlla defal ñu ko wàcce ko ci yonent saa sallam yonent saa sallam àggale ko ci ñoom muy quran. téere bu màgg la téere bu wéy la. ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq daal ñuy kàttanal leen ba ñu mën di jàng alquran di ko jëfe di ko settantal ak di ko bëgg ko bañ a
tàqaliko ak moom bañ koo gàddaay. ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu defal ñu lii di ixlaas te mooy ak sellal kàttanal ñu ba ñu lépp lu ñu wax mu nekk loo xamante ne lu jub lay doon. sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain.